so Ousmane Sonko daal jàpp naa ne mënuloo da ñàkk Sénégal quoi. Fibère yi dafa mel ne moom moo neexal dëkk bi quoi xorom ak poobar bi fiy manqué daa mel ne moo ko moom la indi de da ngay romb ay émission ay plateau nit ñi di wax di fëgg table yi di tufli micro yi nga naan Sénégal tremblement de terre dafay amoon wala inondation ñu ne la non non Sonko doon wax démb billaay Sonko doon wax démb waaw xam nga man dama jàpp ne quelque part te loolu photo ñi nga xamante nii la ñoo ànd ak Ousmane Sonko la ci naka ñi nga xamante nii ñoo farandoo ak moom parce que dañu dem ay élection le 24 mars bii passé avant boobu xëccoo bu tar amoon fi ku nekk dinaan mën a ñu ñëw ci sénégalais yi atte daal di ne ñun kat programme bi ñu doy projet bi ñu doy mooy bi nga xamante ni Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye ñoo koy incarné oui donc sénégalais yooyu dem voté ji massivement te avant vote boobu di am ñu gisoon ne à chaque fois que ñooñu génn mobilisation yu mag lay àndal sénégalais yi jox leen bopp suñ ko mën a waxee noonu waaw léegi naka la ñuy mën a comprendre quelque part tey ñu dem ba nga xamante ne ñoom sénégalais yooyu atte nañu wax nañu ne ñii la ñu jox bopp ñu dem ba tey jii nii ñoo xamante ni ay 1% la ñu am ak ay 0% bëgg a lëmbee réew mi donc bu ñu leen ci toppee c'est parce que sujet yi nga xamante ne nii dañ ci waroon a discuter te Ousmane Sonko wax ko bu mu demee def conférence publique am boobu te mu am importance amal réew mi njëriñ c'est parce que dañ ci waxtaanul communiqué wuñ ci communiqué bu war a dal bu doy ba tax ñi nga xamante ni ñoo am ay 1% ki 0% ak ñi sax demuloon ci élection yi ndax amuñu parrainage seeni wax daal di bëgg lëmbee réew mi di nga foo tourné di dégg commentaire yi ñuy def ak yu bëri yu ñuy wax léegi nag man li ma jàpp ci coow li nga xamante ni xëy na moom moo gën a fës parce que Ousmane Sonko wax na yu bare yu am solo oui mais daanaka bàyyiwuñ ci xel te loolu laay wax ne moo warul mais li nga xamante ne ni bàyyi nañ ci xel te ma jàpp ne quelque part ab parenthèse la woon rek ci wax jooju nga xamante ni Ousmane Sonko wax na ko fa puisque quelque part dafa dajale ay ñoñam les jeunes de son parti pour pour waxtaan ak ñoom ci taxawaay bi nga xamante ni war nañ ko am ci réew mi que quelque part nekkul ne dañuy dem élection voté ne fal nañu président Bassirou Diomaye après ku nekk dellu ci li nga newoon ñuy xaar ay résultats que bu nekkee Sénégal dina soppi il faut que ñoom ñu dox ci également seeni jéego def ci li nga xamante ni mooy li war malheureusement comment dire ci parenthèse boobu nga xamante ni def na ko ci wax jooju ñu jël ko yóbbu ko foo xamante ne ni àggu fa parce que man li ma gëm mooy Ousmane Sonko ci wax jooju nga xamante ni wax na ko ci wàllu presse bi lu mu woote du lenn lu dul kaay leen baax waaw kaay leen baax man noonu laa ko liiree buñ nee kaay leen baax c'est parce que quelque part man jàpp naa ne presse boobu lu ci bëree day sooxe ñoom ci seen bopp reconnaître nañ ko ba organiser fi ay assises ne dañuy xool naka la ñuy càmbaree presse bi ba génnee li nga xamante ne ni moom la ñu jàpp ne mooy li ciy bon waaw presse boobu nekk fi pendant 12 ans Macky Sall di toroxal sénégalais yi ñoom ñu ci bëri bopp nekkoon complice yi ay gendarme disparaître nañ fi gisuñu fi daanaka benn couverture médiatique boo xamante ne nii waroon na aider à ce que la lumière soit faite parce que boo demoon ci yeneen i dëkk ñu ne ay gendarme disparaître nañu wala ay militaire disparaître nañu jàpp ma ne dinañu toog di xaar enquête boo xamante ni ci gouvernement bi lay jógee au moins presse bi dina am investigation yoo xamante ni dina ko def bu xamul sax dëgg gi wala bu gisul dëgg gi dina au moins nekk sur la piste boo wane ne ñii kat li leen dal du ab disparition tout simplement mais ab enlèvement la wala leneen ak leneen mais defuñu ko ce sont les réseaux sociaux ñoo substitué wu ci médias yooyu daal di def liggéey boobu léegi nag bu nekkee comme nu ma ko expliqué noonu presse bi ñun ñëpp reconnaître nañ ne am na ay problème ñun toog nañu fii les jeunes reporters là ñu ne dañuy organiser benn manifestation tuddee ko sargal Macky Sall ba ñu fi ñëwee defoon nañ ci ay commentaires ñuy laajte Macky Sall lan la fi def ci presse bi ba tax ñu war koo sargal au contraire li mu fi nekkee woon mooy jàpp journalistes yi di tëj jàpp yenn groupe de presse yi di tëj léegi bu ñu demee ba nga xamante ne nii nee nañu pouvoir bi changé na ñuy woote ne presse boobu nga xamante ne nii am na yu bëri yu ci doon soox
yoo xamante ni jàpp nañ ne mënoo changer réew mi te loolu tamit àndul ci soppeeku. donc nga ne nañu rappeler les comment dire les règles basiques. oui maanaam li gën a ndaw li nga xamante ni moom la ñuy njëkk a jàngal booy dugg ci média yi. journalisme ñu ne non non loolu waroo ko fay wax soo ko fi waxee rek. c'est parce que da nga ñëw menacé ñun amuloo pour wax ñu ne nañu bind luy dëgg ñun amuloo pour wax ñu ne nañu bind loo xamante ni vérifié nañ ko maanaam ñoom comme si quelque part dañu bëggoon presse bi ñu bàyyi leen ci li nga xamante ni moom la ñu nekkoon. te loolu ñu nekkoon moo tax ba élection yi passé nga gis le 25 mars maanaam bi ñu voté ba ca ëllëg sa mais ab journal génn ne Amadou Ba gagné na premier tour. dëgg la. mais loolu information la donc bu ñu nee loolu yëpp dañ koy càmbaraat mais pouvoir bi soxna Awa comme ni ñu koy waxee nii bu nekkoon ne quelque part dañ doon menacer bëgg. defante ak yenn journalistes yi mais man jàpp naa ne ci ab benn journée rek 50 quotidiens yi génn mën nga cay wàññi 25. yoo xam ne dootul génnati. yoo xam ne dootul génn. te li nga leen di wax mooy teg leen ko ci yoon. d'accord tout simplement.